asalaamaaleykum daleen jàmm ci seen bi di gis-gis international xibaar yi bitim réew yi dañu koy doore fee ca réewum Amérique ak genn këruk tasukaayu xibaar goo xam ne daal dinay siiwal rek ni daal administration Biden jamono yi daal ñi ngi rek ci ay wàccaayu jaay F-16 yi nga xam ne réewum Turquie defoon na demande ci ñoom ngir ba ko jënd waaye daal ñu lànkaloon ko ca jamono yooya li waral nag ñu wëlbatiku ngir nangu ko jaay réewum Turquie du lenn lu dul jéego yi réewum Turquie def ba boole Finlande ci OTAN président bu réewum Russie Vladimir Poutine moom daal demoon na rek foofa ca Kherson nekk ci sud bu Ukraine bu ñu sukkandikoo rek ci waa Kremlin di palais bu Russie ñoom daal dinañuy rek wax ni moom Vladimir Poutine demoon na rek daje fa ak troupe soldat yi nekk foofa ca sud bu Ukraine waaye daal du benn date boo xam ni ñii di waa Kremlin daal dinañuy joxe demuk Poutine foofa ca Kherson bokk ci dëkk yi nga xam ni Russie nangu woon na ko ci Ukraine ñii di waa G7 nekk ci occidentaux yi ñoom daal dinañuy rek tëkku mbooleem réew yi nga xam ni ñi ngi jàppale réewum Russie ci xeex bi dox ci digganteem ak Ukraine yi rek kàddu nag mi ngi rek jógee ci ministre des affaires étrangères yi bokk ci G7 ci seen benn réunion bu ñu doon amal ci talaata ji foofa ci réewum Russie it am na fa ab opposant bu Vladimir Poutine boo xam ne daal dinañu koy atte ba daan ko lu toll ci 20 ati kaso ak juróom li ko waral nag du lenn lu dul ñàkk bokk gis-gis ak Poutine ci guerre bi dox ci diggante réewum Russie ak Ukraine ministre des affaires étrangères bu réewum Russie ci janoom ak naataangoom bu réewum Brésil daal dinay rek xamle ni daal ñoom waa Russie seen bëgg-bëgg daal jamono yi du lenn lu dul jeexal lii di guerre bi moom naataangoom boobu sax ci ay kàddoom bi muy janoog taskati xibaar yi mooy naka la ñuy def ñoom waa Brésil ba am solution ngir guerre bi jeex moom ministre bi it daal dinay wax li tax Brésil lànk bañ a ànd ak réewum Amérique ak occidentaux yi ci sanction yi nga xam ni moom la ñu bëgg a teg ci kaw réewum Russie ndax kat nee na yooyu les sanctions du jur lenn lu dul ay jeexital yu bon ci économie mondiale bi rawatina sax jamono yi nga xam ni ci Covid 19 bi la ñu jógee am ci réew yoo xam ni sax ñi ngi jéem a góorgóorlu ngir jógaat buñ ci jéemee dugaat ci ay sanction daal dina rek gën a metti ndaje mi nga xam ni réewum Russie ñoo ko war a jiite foofa ca Amérique ca Nations Unies ki di ambassadeur bu réewum Russie ba leen fa nekkal daal dinay xam le ni daal jamono yi ministre des affaires étrangères bu Russie ak délégation yi ñu bañoon rek jox seeni visa daal jamono ji ñu ëpp ci ñoom daal dinañuy jot seeni visa waaye daal yooyu les visa ñoom waa Amérique mayuñu ci benn journaliste bu réewum Russie ñii nag di waa ministère de la défense bu réewum Russie daal dinañuy xam le ni daal ñii di groupe privé Wagner yi daal dinañuy rek nanguwaat yeneen ñaari quartier foofa ca Bakhmout fii la ñuy yem ak yéen ci seen xibaari bitim réew di leen ñaan ngeen wéy di abonné ci chaîne bi di aimer vidéo yi di ko partager waaye it di joxe seeni gis-gis ci commentaire yi di leen ñaanal jàmm ak tawfeex sutura ak teranga jaa ngeen jëf